billahi min alsheytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi ala nicmati lislaam alzahirati walbatina qadiman wa hadisan ñu sant yàlla bu baax ci xéewal gi mu ñu may te mooy xéewale ñu islaam nga xam ne tabaarakallahu xéewal la gu mbooleem xéewal yépp daje nañ xéewalu islaam gën a màgg ci xéewal yi mbokk yi lan nañuy dégge loolu mooy maanaam weer wi ñu nekk di weeru koor borom bi subhaanahu wa taala dimbali ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam jox leen ci loo xam ne benn xeet amu ko loolu mooy lan mooy benn bis boo xam ne du bis ba du guddi ak bëccëg ya waaye guddi ya dong la yàlla jël mu toll ci maanaam 12 heures de temps yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne maanaam maa ko may offrir ko xeetu sayyiduna muhammad comme cadeau te mooy man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taaqar képp koo xamee ne kii da ngaa taxawee guddig laylatul qadr nee na daañu la jéggal sa mbooleem bakkaar yi nga xamee ni yi moo jiitu woon ak bakkaar yi nga xamee ni yi mu ngi ci yoon wi te ñëwagul waaw loolu ban xeet moo ko am mbokk yi nañu dellu ginnaaw jàngat alquran boo seetee maanaam yonent yi fii jiitu woon dañu daan dund lu mu toll nit 400 at gis nga yonent yàlla Idris wax nañ ne dund noonu ak maam Adama te bi muy jot nu bu wam sax booba Adama am na booba maanaam dund noonu ak maam Adama ginnaaw 200 at ca la doog a jot nu bu wam kon dund na 100 at te fekk maanaam jotul nekk yonent yàlla yónni ko waaw ñooñu at yooyu ñu daan dund moo tax wax nañ ne dund na 450 ans nga xam ne maanaam tey xeetu Muhammad mënuñu ko jur waaw léegi yàlla tànn ñu ñun xeetu Muhammad def ñu shuhadaul umma mooy ñoo war a seede ëllëg xeet yi ba noppi nag ñoo leen di ëpp aw yiw ñoo leen di gën a kawe jaamu yàlla loolu yàlla nga ko dëxëñ ci guddi googu nga xam ne guddi laylatul qadr baada auzu billahi min ashaytan rajim yàlla wax ne inna mu nekk xarfu taazim li nafsihi wa tawqir lahu wegeelug yàlla ak màggaayam moo tax mu ne inna anzalnaahu nun yàlla ñoo ko wàcce lan la ñu wàcce alquranul karim fan lañ ko wàcce fii laylatul qadr ci guddi googu nga xam ne màggaayam doy na ca mooy alquran ci la wàcc yàlla ne ñun ñoo ko ci wàcc waaye guddi googu laylatul qadri xayrun ne na guddi googu moo gën min alfi shahrin junni weer mbokk yi dañoo natt junni weer ne moom gëneelam tol na noonu waaye ëpp na loolu parce que baatu xayrun li mu ko gën a kenn xamul naka la waaye daal junni weer juróom-ñett fukki at la yu teg juróom benn weer ak ay fan loola nag tolluwaay bu ni toll loola ku ko am ci benn guddi nga jaamu ko yàlla waaw kon ki fekke nag at mi maanaam def ko defati ko kooka kay bu ëllëgee xeet yooya lu ñu guddoon fan dana leen gétt dana leen romb looloo tax ñoo nekk shuhadaul umma comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke maanaam yonent mbooleem ku yàlla yónni woon ci ar rusul as-saabiqa ñun noonu la ñu nekkee al umam as-saabiqa ñu nekk suñ suhadaa mu ñu seede leen kon nag tabaarakallaahu laylatul qadr mu ngi noonu baax doy na sëkk maanaam ci ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maanaam bépp jëf bu ci nit jëf maanaam malaaka yi danañu wàcc jël jëf ja wan ko borom bi subhaanahu wa taala bu ñuy yëkkati jëf ja yéeg ak moom kaw aras nee nañ dañ koy teg ci benn place wurus nee na malaaka yëpp ñëw di ko xeeñtu mu mel ni gëttug misk lañ ci sotti lu jëf tuuti maanaam ci xeetu ibaadaat yi yaa xam saraxe la yaa xam naafile la yaa xam tashbih la yaa xam lu mu mën di doon loolu xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam la dong nga ko am moo tax yàlla wax ne tanazzalul malaa'ika malaaka yi dinañu wàcc wa ruuxu ànd ak seen kilifa te mooy jibril alayhi salaatu wasalaam bakkañ yàlla ne yiw woowu du deñ ñuy ñëw ba ci asamaan bii nga xam ne mooy asamaan bu mujj moo tiim àdduna
ñuy wax ne borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne ana kuy ñaan ñu jox ko, ana kuy ñaan ñu may ko, ana kuy laaj ñu jox ko. noona la ñuy jàppoo, duñu ko bàyyi yàlla ne xatta matla al fajri, ba fajar di xar. kon tabarakallahu guddi googu mu ngi ñëw ci biir weer wi la ne. alquran moo ko tax a jóg, guddi googu naafila ko tax a jóg, guddi googu tudd lu baax, zikkar, delloo borom bi njukkal subhanahu wa taala ci loolu mu defal xeetu sayyidina Muhammad. kon ñu ngi yem foofu ci bataaxalu tey bi. tabaarakallaahu ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.